السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هو يا رساق يا مكي انتم محمد وش خلينا نقول انا في اشياء عاجلا بالبشي ما يدين احد اقوى من الله حكرا استودعيت وارحمني وقني ازوره وتدبر مكانه قسما ولا اري هو يا مساكين كن اجيب سليمان حسن دي محمد وتعالى الله شلون كان مجتمع شلون سلام الله مسوينا ورحمنا امين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجي شعر نيب دي واخ انا لله وانا اليه راجعون دي واخ ظهر الفساد بالبر والبحر بما كسبت ايدي الناس يقتقي نيكو آية بي واخ يقتقي وين نجي جي جيري جي اللي في نجي لقي لك مو يقلب خبنا ما ما ناخي وخي وبو أم اكسي دام بري وبو يا خبني جنا بريك جسان ما ببنان بني واني خبني قال أبنا ma dama bëggoon a jàngat psychologie gars yooyu nga xam ne ñooy def jéegi yooyu xam naa loolu président décision yooyu mu bëgg a jël xam naa mu doon waaye kon dana ci am solo lool te jaadu na lool te war na lool. Moom ginnaaw moom lañ dénk réew mi kon moom loolu kon moom wala ma man nag ab doom daa rek la dama bëgg seet ba xam psychologie nit ñi lan mooy tabax yooyu ndax noonu ñi ëpp ci réew mi ajul lañ boo man xasara nafsan bi xëyri nafsin fakkaat na ma xasara naas di meen ñu ko jàng noonu waa dara ji ku rey kenn nit mel bakkaaru aadama ba bis bi ñu taxaw nga reyoon ñëpp bakkaar boobu ngay am wa man axyaha fakkaar man axya naas jimaan képp koo xam ne da ngaa dundal benn bakkan ma ngeen ne dundal nga ñëpp bakkan bu ne bakkan boo rey bakkaar bu tol noonu ngay am bakkan boo dundal da nga am yooru bu tol noonu. Waaw kon lu tax nit ñi di faat bakkan yi ba noppi di féex lool fiir nit dem féex nga waxati ak kaar buy riim buy daw nga ne ci nga ne may ma waaj nga rek si ban tànk apprenti ba fëgg kooku daal daanu faatu waaw mu daal di jeex. Kooku lan moo laytaay loolu police bi di gis oto yu sëf lu ëpp nombre bañ ko sant mu jaar fa rek waaja daal di tuyal buntu mbuus sëfur ba police ba wala gendarme ba daal di sëgg loolu moom lan la gendarme bi sëfur bi ak apprenti bi ak police bi oto bi bu ko këppoo ñoom ñëpp daal di am bakkaar yu tol noonu xanaa dañoo xamut koy bakkaar lan la bakkaar dana tax wéridi fii wéridi yu metti te dee du ñëw mën naa tax a ñàkk mën naa tax a lor yu jeex mën naa bàmmeel moom nit ñi xamuñu ko waaye kon adduna ji rek loo yaakaar mu tas lépp xëy ni kasang bakkaar da koy def di waaw léegi nit ñi xanaa ci xamuñu loolu sëriñ si nga xam ne nag ñu kiifay diine yi nga xam ne ñoom la nit ñi gëm xam naa ne discours yi buñ ko mën a soppi dana baax lool soppi discours yi waaye ji ci daara ji daa nañu wax naan kër goo xam ne bañ koy tabax
joxo borom amul dibli ko waye señ bi boko digge kenn mom mbadu ay nax nak señ ci war nañu soppi discours yi bañu gëm lo seen dongay lo xamne ay nax dongu la ku la jox amulo bu dis mo xam gouvernement wala mo xam donga ba nga waxal ko yo xamne melne da nga ci am man dara dañ ci xam dara te fekk mënu ci xamu ci dara nga deg ñu wax bu re ci sun mourid gi mom ci la yoy bari lol ci la yoy bari lol mom ndax ñom niñu gëmé asawu ni ko gëmé gëmé ñu xamné lérul ci ñom amat ma ci lay wax nga xamné ni kat bu ñëll kat ko xol nangam dal téré nga ha ñu ne ku mu xol nangam ñu ngi dem sa xalim ak bakkar nga ne ah waji fatte na ne bakkar toñ yalla la legi mu ne mom day xol lola day mokal nangam te toñ yalla et mo debu amara mom xel la xamul koku moy kan mom koku moy kan president rek dole di ko rew mi denk su beugé jeli kenn fenn koko kum laqatu la ci yomb rek moy président amna gaay yu ko nekkal fofu ñu ñaan señ ba wala kilifa ga te ga dugg ci biir mu ko dafa melni xana togaay bi yag na koko dal di japp ni dañ ko yërem ci ci togaay ba way di dugg ci biir gaay dal di forum waji yubbu lu yomb lay wax rek lu yomb lo xamne neex na deg lol neex na xam waaw borom bi la mom ñu la bo mako lay dara bo xolé dara bo fone dara yow mom mucc nga ci lorom mëna la tuddu dara way señ bi lolou señ bi lolou mom señ bi mom du waxe dara mom so yakari diw njaalol reyel nit defal lu ne lo mën di def mucc nga ah sa bay de seigne mo jor ñeek alaahu billahi qaddas allah sirrah da waxone da warona jël alquran ji de fili ko ci wolof tek ko ci jumaa ji tuba ji ñepp di ko deg mu ne nak buñ ko deggé nak ñu xamné yalla wax yalla mo wax wa du kenen de kenen waxut binda fon waxut ki bind lepp nga xamantene mom mu ne ko jaar fenn baraw ko ko ka wax lam la wax dara du ca deñ dara ay way ki fay way nañ wax ni ñi ngeen ku ray nit alko stress la mom moko waxane ku ray nit sumir khatna nañ ko wax dongay nañ leen wax ne ku ray nit sumir khatna nga bu so bëgge tuub de moko ñalo yam ya man ta bo amana wa amisa am bo da nga sonu lol da nga tuub bu baakha baax ndax dem soora mom dara jëru ko mo tax ciona bo meuna am ci tuub bi jar nako ngir mu ci soora kilifa yi nañ wax ak ci sen ndongo yi bala bis ba ñet taxaw so ba mo sun bom dal li kepp sen jëf yi ñepp lepp jëf yépp hasaratun alayhim lepp di pend naw di patrimoine kon day ñi ngi koy metti lu baaxa baax di wax ne ko ne it president bu nga xamne yow lañu dink ngor gi dink la rew mi kon day kon mi wok xamna buñ defal non ku ñi ko ma ngi deg ñu wax ne dawakat yi auto yu bari amuñu sax permis amuñu permis di conduire xamna loolu nak buñ ko yeselon bu baaxa baax permis bi bayit ñi kañ koy jox ñu ñaar lay defal étude morale jangat le yow mi ba xam yow ab say say nga wala ku bax nga ab say say mom wurt doon médecin wurt doon policier wurt doon gendarme wurt doon militaire wurt doon président wurt doon ab chauffeur wurt doon dara lo xamne
mën naa lor nit, lor boo xam ne defaraat lu ca mën a am. Yaa koy yaa di gëstu ay mbiram, ay jikkoom lañuy xool, nañ jàngal sax ba jàngal, ndax moom baayam ndayam ñoom nekkuñu woon ku bari xatar, ndax loolu danañ ko donnu ca garab ja. Ñu xool yooyu, jàngal leen diine, ñu ne ah kenn kat du fi am permette doonu ab birit wala doonu ab nasaraani, xam ne daal ku gëm diine lay doon. Ate du ate kenn du ko jox permis. Lañ ci jublu mooy ate boo ko joxee permis moom mu sañ a dawal, sañ naa rey nit ndax moom gëmu dara, waaye ñu jox ko xam ne dagam dara. Policier bi noonu, sa gendarme bi noonu, xëy na yaan ah maanaa kat concours ba ñuy def kat ngir dugg ci école police wala gendarmerie, faaw dañ lay testé ci diine ba xam ndax yow gëm nga yàlla, ndax gëm nga Bakar. Boo gëmee nag ñu xamal la Bakar mooy lan, ñu xamal la Bakar lim lay wàññi yow ak li muy wàññi ñu société bi, daal leen koy jàngal ñàngi leen woo xam ne day ànd ak gëmal, fexe ñu gëm ko, dëgëral gëm nga ci ñoom. Loola xam naa buñ ko defoon sëriñ si sax ñoom mënoon ñoo daal di bind ay téere yoo xam ne militaire yi dañ leen koy sax, sago policier, sago gendarme ya, sago safar yi, nga xamante ne kenn ku nekk nga bind ab téere sëriñ si. Xëy xalifa yi àndandoo bind document boo xam ne loola daal di koy annoncé ne kat yëgle ko ci journal bi ne officiel bi ak militaire yi maye ko ne képp ko aju ci man téere bi nang koy jàng te jëfikoo. Yaakaar naa loolu day jumbul buñ ko defoon dana baax lool. Jumbul ñu xam daal tigi, waaye xam gi nag moom duyut gëmloo leen ko. waaye ci xamu kan mu leen di gëmlu yàlla, ndax ginnaaw jóbb ci nañ gëmlu yi ñu yàlla. Kon aaman rasul bi ma unsila ilayhi salaa salaam daa gëm yàlla ba noppi soo ko mën a gëmloo kenn. Ku gëmu yàlla mënoo ko gëmloo kenn, lépp loo gëmut mënoo ko gëmloo kenn, ndax da nga dul am énergie boo joxe. Kon dem yow kon inna lillahi wa inna ilayhi raajiuun. Yàlla nañu suñu boroom sàmmal suñu réew mi nga xam ne amuñu meneen réew mu dul moom. Yàlla nañu ñu sàmmal suñu bakkan yi nga xam ne buñ ko ñàkkee suñu diine jëpp, suñu capital bi nga xam ne mooy suñu diine ñi dañ koy ñàkk far. Daraja yi nga xam ne ku fi nekkoon mën ci liggéey yàlla lu rëy rëy bis pencee ci nga am foofa ndam ku sa bakkan rot yow yooyu bukkatu ja. loo mën di am alaxira boo may ajana yi nombay tànk yi doo ci bokk wa yan yàlla sax waay ñu ne fi car aaru boo bokk ci ñooñu di dem nombay tànk yi. Safar yi kon yéen a ngoog de, policier yéen a ngoog, sa baay ngoog, sëriñ saa ngoog, muy xalifa seen réew ak ñu nekk ca seen ron ak njiitu réew mi ak nombay tànk yi jëm si dëgg la ñu yéen ñëpp kon daal yéen a ngi ci kanam seen borom. Fii ak fan jëm bis bañ ci nag moom kenn mënut rëcc rëcc borom bi. Tey moom àdduna la ay luwaam la am, waaye alaxira benn luwa la am mooy dig nga ko mu ne mari kii mu diin lu mu joxe woon nangu na ko. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.